asalaamaaleykum ñu ngi am mbégte di dajewaat ak yéen ngir waxtaan ci yeneen buntu yu bees yu jëm ci wàllu li ñuy ooyee service financier wala service bancaire mooy service yi ngeen mën a am ci banque yi wala ci mutuelle yi wala yu mel noonu. tey nag ñu ngi waxtaanee buntu bu njëkk bi mu dem ci wàllu soxla yi ngeen mun a am ñu dem ci wàllu koppar wàllu xaalis ñu koy ooyee besoin financier du ménage. buntu bi nag liñ ci bëgg tax ñu ubbi ko mooy fexe ba ngeen xam wala ngeen gën a xam mbir yi nga xam ne da ngeen ci dugal seen xaalis maanaam di ci di ko faje xaalis di nga xam mbir yi nga xam ne yéen a ngi koy def autrement dit ci wàllu ci tubaab identifier les choses pour lesquelles les gens dépensent leur argent tout au long de leur vie maanaam mbir yi nga xam ne toujours yéen a ngi ci dugal seen xaalis pour seen soxla faju ci seen dund yëpp. liñ ci sant aussi ci bunt bi mooy fexe ba ñu ràññee soxla yi nga xam ne toujours day taxaw bés bu ne day taxaw soxla yi nga xam ne dinañ ñëw waaye ñëwaguñ ëllëg la ñu ñëw te xam nañ kañ la ñu war a ñëw ak soxla yi nga xam ne dañuy bette waaye saa su ne mën nañ am mais xamuñ kañ lay am ci suñu dund. leneen li ñuy sentu ci bunt bi ci waxtaan ci bunt bi mooy ngeen dem ba xàmmee yan service ñoo gën a baax pour yéen par rapport ak seen soxla maanaam service yi ngeen mën a am ci banque yi wala ci mutuelle yi yan ñoo gën a méngoo ak seeni soxla. li ñu tàmbalee nag ci bunt bi mooy yan soxla ngeen mën a am wala lañu mën a am yu dem ci wàllu koppar pour suñu njaboot yi wala suñu kër yi. soxla yi mën a am mun nañ ko jàpp ne ñetti xeetu soxla la. soxla yi nga xam ne toujours ñu ngi teew ñu koy ooyee dépense quotidienne wala dépense journalière mooy ay dépenses yoo xam ne bés bu nekk da nga koy def yooyu nag xam nañ ne toujours lay am te it mënul ñàkk ci dund ndax fekk ñu ngi dund foog ñu lekk foog ñu naan foog ñu faju. dépenses yooyu nag lu ci bëri xam nañu kañ la ak ñaata mooy baax pour ñu faj soxla yooyu. ñaareelu xeetu soxla yi ñu am mooy les dépenses futures prévues soxla yi nga xam ne war nañ leen faj suñ amee waaye balaa loolu soxla yi nga xam ne xam nañu ne dañ ñëw ëllëg loolu mooy ñaareelu xeetu soxla yi soxla yoo xam ne xam nañ ne ëllëg lay ñëw te xam nañ kañ lay ñëw ëllëg. soxla yooyu nag suñu ñëwee li ñu laaj ci xaalis pour ñu faj leen day bëri. xeetu soxla yooyu nag mën nañ ci lim comme mariage takk soxna wala war a sëy doom bu juddu wala doom war a dugg école wala war a jàngi feneen wala tabax kër wala defaraat sa kër loolu yëpp ay xeetu soxla yoo xam ne xam nañ ne ñëwagul waaye xam nañ ne dina ñëw te xam nañ kañ lay ñëw maanaam kañ la ñuy soxla faj soxla boobu. soxla yooyu nag mun nañ ko waajal waaw mun nañ ko planifier. ñetteelu xeetu soxla bi mooy yi nga xam ne soxla buy ñëw la xamuñ kañ lay ñëw waaj na ñëw. soxla yu aussi comme ñaareelu soxla xeetu soxla yi su ñëwee day laaj xaalis bu bari pour mu mën a faju waaye li ci metti nag wala di ko wuutale ak yeneen soxla yi mooy xamuñ kañ lay ñëw xam nañ ne dina ñëw waaye xamuñ kañ lay ñëw. mën na ci lim ci xeetu soxla yooyu
li ñuy yenn catastrophe yi comme mbënd mi comme maral bi comme géej gu bu mer dugg ci kër yi wala suuf su yëngatu loolu yëpp ay xeetu mbir yoo xam ne mën na ñëw bette te li muy laaj pour ñu faj soxla yay juddu ca mbir yooyu xaalis bu bari lay doon. mun na nekk it loo xam ne dafa dem ci wàllu ci nit sa liggéey mun nga fa am ku la sàcc wala lakk wala accident wala faatu wala feebar yooyu yëpp ay mbir yuy bette la loo xam ne suñu amee toujours dina laaj xaalis bu bari pour ñu faj soxla yooyu nag lu jafee waajal la waaye lu ñu war a waajal la. lu tax ndax xamuñu kañ lay am xamuñu it ñaata lay laaj ci xaalis pour ñu faj soxla yi cay judd. gis nañu ñetti xeetu soxla yi ñu mun a am waaye soxla yooyu nag bu ci nekk nuñ la mun a fajee. su dee soxla yi nga xam ne soxla bés bu nekk la comme dundu kër liñ ko mun a fajee liñ ko mun a fayee wala xaalis bi ñu koy fajee fan la mun a jóge mun na jóge ci suñu am ci liggéey bi ñuy liggéey wala liggéey yoo xam ne ko moom suñu bopp wala salaire bi ñu am maanaam solde bi ñuy fay ci suñu liggéeyukaay wala ndimbal bu jóge ci kenn ci njaboot gi wala bor boo leb ci kenn ci njaboot gi ci famille bi wala ci ay xarit wala bor boo mbir mu alal lekk boo leb wala xaalis boo leb ci commerçant bi. su dee ñaareelu xeetu soxla bi mooy soxla yi nga xam ne soxla bu ñëw ëllëg te ma xam ne kañ lay ñëw soxla yooyu mun nañ koo fajee maanaam xaalis bañ koy fajee mën na jóge ci denc boo xam ne da nga ko dencoon pour loolu wala tontine boo xam ne da nga ca duggoon pour mbir moomu wala bor boo xam ne da nga koy amee ci sa association wala sa groupement wala alal boo dencoon pour mbir moomu su yegsee nga jaay ko fajee soxla bi ñu koy woowee épargne en nature. mun na nekk or mun na nekk terrain boo amoon mun na nekk jur goo yaroon pour loolu. ñetteelu xeetu soxla yi nag xaalis bañ ko mun a fajee fan la mun a jóge xaalis bañ ko mun a fajee mun na cee bokk bor bu ñu lebi mun na cee bokk denc mu ñu dencoon pour lu mel noonu comme épargne à long terme denc boo xam ne dañ ko dencoon yàgg ko dencal pour loolu. mun na nekk aussi assurance mun na nekk aussi bor boole bi ci ay xarit wala ñenn ci mbokk yi mun na nekk ndimbal bu jóge ci ay groupement wala sa association wala sa daayira wala ci say am du jàmm mun na jóge it ci ndimbal boo xam ne dafa jóge ci ay bonne volonté maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy defal bàyyi yàlla defal yàlla ay bàyyi defal yàlla wala mu nekk alal boo dencoon pour xeetu soxla yu mel noonu nga xam ne épargne en nature lañ koy wooyee comme or comme jur comme terrain nga xam ne mun nga koo jaay nga faj soxla yu mel noonu. waaw balaa ñuy tëj bunt bi jàpp leen lii ma leen bëgg a wax soxla yi nga xam ne bés bu nekk day tegu sa kaw nga war koo faj soxla yooyu sa am nga ko war a faje am bi jógee ci sa liggéeyukaay mooy liggéey bi nga moomal sa bopp wala bi jógee ci sa salaire su fekkee am bi doyul ndenc ma nga amoon nga jël ca fajee ko su fekkee ndenc ma matewul mun ngaa wut ndimbalu say mbokk wala ay nit waaye daal soxla nga xam tout le temps ñu ngi am bés bu nekk mu am soxla boobu kenn mënu koo lebal du bor lañ ko war a faje leneen li ma bëgg ngeen jàpp aussi mooy donte xamu leen soxla yi bette kañ lañu war a ñëw donte xamu leen ko mën nga leen waajal wala war nga leen waajal lu tax xamoo kañ la ñëw bés bu nekk mën naa ñëw kon waajal ko noo koy waajalee nag mooy nga taxawal li ñuy ooyee fonds d'urgence wala fonds de secours
te gisoon nañ ko bi ñuy gis waxtaanee ci wàllu ndenc. oto day am pneu secours kon nit it dafa war a am fond de secours ngir soxla yi bette te xamoo kañ la war a ñëw tey laaj xaalis bu bari léeg-léeg. soxla yi bette nag bokk na ci li leen ci mën a génnee te ngeen bañ a am njàqare mooy ngeen di yokk seen ndenc mooy li gën a baax gën a wóor pour nga faj say soxla tey ak soxla yi nga am te ñëwaguñ wala say mébét yi nga am pour ëllëg. jàpp leen lii ma leen di wax aussi di leb pour fay wala pour faj soxla yi nga xam ne soxla wi teew bés bu nekk la loolu lu bon la lu baaxul la. lu tax ndax bor dafa diis ndax bor léeg-léeg dafa am lu ciy tegu mooy ay tegandaay ay frais yoo xam ne lu diis la. loolu nag su fekkee bés bu nekk soxla bu teewee pour nga war koo faj da ngay lebi bu yàggee dootoo ci mën a génn mukk. waaw njàqare ak jafe-jafe day gën a tar ci yow. ngeen bàyyi xel aussi gis nañ ko léegi wax nañ ne bor lu cher la loo xam ne day ci fekk ci wàllu xaalis du liñ la lebal rek ngay delloo. liñ la lebal da nga ci teg dara waaye balaa nga ko doon jote fay nga dara. kon fexe leen ba bu ngeen di leb li ngeen di leb pour faj seeni soxla pour dugal ko fay jur nekk loo xam ne la muy jur moo ëpp la bor bay dikkee. kon foofu lañ bëggoon tëjee buntu mu njëkk bi dana ñaan ngeen jëfandikoo xam-xam yi wala digle yi xam ne jox nañ leen ko ngir mu gën a baax ci yéen gën a baax ci seen njëriñ gën a baax ci seen liggéey. jërë ngeen jëf. ñu ne jox dig daje ci bunt bi ñuy ubbi ci kanam ñu tuddee ko source de service financier maanaam fi ngeen mën a jotee ci service yi nga xam ne ñooy tax ngeen mën a faj seen soxla yooyu waaw jërë ngeen jëf.